الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وكي كنا سنت برم عز وجل julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu yëggali ba léegi alqiraa ci sharh al-arba'in an-nawawiyya ci alxadis التاسع عشر حديث ابن عباس رضي الله عنهما ñu taxawoon keroog ci qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ida sa'alta fas'alillah ida sa'alta fas'alillah kon bokk na ci wasaaya ndénkaane yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ibnu abbas ni ida sa'alta booy laaj di ñaan fas'alillah ñaanal yàlla ida talabta shay'an fatlubhu min alkarimi almannan subhanahu alladi indahu khaza'inu alsamawati wal ard wala tas'al an-nasa wa su'alu ghayri llahi ala naw'ayn سؤال فيما لا يقدر عليه إلا الله فهذا شرك أكبر booy am lay sàkku looy wut ko ci yàlla moom mi tedd bëre ay may ngir moom borom bi azza wa jal moom moo yor magasinu asamaan yi ak suuf bu laaj nit ñi dara laaj ñaan keneen ku dul yàlla ala naw ayn ci ñaari anam lay amee maanaam laaj ñaan keneen ku dul yàlla anam bu njëkk bi mooy su'aalun fi ma la yaqdiru alayhi illa allah mooy ñaan boo xamante ne kenn amu ci kàttan ci jox la ko ci fajal la ko ku dul borom bi azza wa jal bal lu njëkk li qabla li lu njëkk li ay ñaan du'a yanqasim ila qismayn wa huma du'a mas'ala la mooy du'a mas'ala مثلا أنت تسأل الله عز وجل أن من المنافع مثل du'a mas'ala du'a ibada الفكر وكلاهما متلازمان du'a ibada الصلاة du'a ala naw'ayn ñu xamee ko nii ñaan ala naw'ayn ci ñaari xaaj du'a ibada bu ñu laajee du'a ibada mooy lan huwa du'a'un bi lisaanil xaal ngay wax du'a ibada huwa du'a'un bi lisaanil xaal ka salaa zaka sawm xaj birul walidayn tilaawatul quran jihaad fi sabilillah bépp jëf bu nit di def di ci sàkku jege yàlla azza wa jal du'a ibada ngir buñ ko laaj lan moo tax nga koy jëf lay wax lan la ci bëgg jege yàlla ak am ci yiw ak yërmande yàlla ak dugg kër ba yàlla waajal jaamam yu baax kon du'a ibada huwa du'aun bi lisaan al xaal
jëmm jëf ji moo làmboo lan ñaan du'a mas'ala huwa du'aun bi lisaan al maqal du'aun bi lisaan al maqal mooy ñaan la boo xamante ne moom bi lisaan al maqal comme axuna Abdurahman lu mu wax allahumma ighfir li allahumma arhamni yàlla may ma li ngay wax ak sa làmmiñ du'a lan mas'ala bu ci nekk nag lahu xukm xaaj nga ñaari mas'ala ibada du'a ibada sarfuhu li ghayrillah shirk akbar amul tafsil du'a ibada sarfuhu li ghayrillah shirk akbar waaw du ñuy dem julli ñaari ràkk fële ngir diw shirk akbar tey bés la du ñuy wooral diw shirk akbar xalaas du'a ibada sarfuhu li ghayrillah shirk akbar du'a ibada sarfuhu li ghayrillah fihi tafsil du'a al mas'ala sarfuhu li ghayrillah fihi tafsil tafsil bi nag mooy lii mooy ñaari cheikh bi tudd fii mooy ñaar yi cheikh bi tudd fii imma du'a mas'ala mu nekk fii ma la yaqdiru alayhi illa allah loolu qism boobu sarfuhu li ghayrillah lan shirk wa imma mu nekk fii ma yaqdiru alayhi abd boobu tamit fiihi tafsil boobu tamit fiihi tafsil est-ce que yaa ngi topp li muy wax waaw du'a ibada sarfuhu li ghayrillah shirk akbar du'a mas'ala sarfuhu li ghayrillah fihi tafsil wa huwa la qismayn bi maanaam du'a mas'ala dafay xaajale ko ñaar moom ci boppam mooy lan fii ma la yaqdiru alayhi illa allah wa fii ma yaqdiru alayhi al abd yaa ngi dégg léegi fii ma la yaqdiru alayhi illa allah boobu sarfuhu li ghayrillah shirk akbar fii ma yaqdiru alayhi al abd fihi tafsil kon du'a mas'ala fii ma yaqdiru alayhi al abd fihi tafsil tafsil mooy lu ñu xam ñun ñëpp an yakuna al mad'u hayyan xaraja bi hada al qayd al mayt an yakuna al mad'u hadiran xaraja man al ghaib an yakuna qadiran xaraja man al ajiz rabi'an أن يعتقد أن المدعو مجرد سبب لا مؤثر بذاته أن يعتقد أن المدعو مجرد سبب لا مؤثر بذاته قال الشيخ من كالذين يدعون الأموات يستنجدون بالموتى yastaghithuna bihim mel ni ñii woo ñii ñaan ñu dee ñii sàkku ci ñoom ngir ñu wallu leen wa yatlubuna minhum alxawaij ñii sàkku ci ñu dee ñi seeni soxla comme nu mu bëri fa yaati ahaduhum inda alqabr wa yaqul ya fulan aghithni ya fulan kada kada ya waliy allah a'tini kada hada shirk akbar mel ni waa ji ñëw ci bàmmeelu diw ne ko yow diw mi xettali ma yow waliyu diw may ma nangam hada shirkun akbar du'a al amwaat shirk akbar kon wa athani mu ne su'alu nnaas fi ma yaqdiruna alayhi mooy lu ñu waxoon sànka bi maanaam ñaan nag nit ñi loo xamante ne tey jii ñu mëne nañ ko wa hada jaiz dagan na mais ma junni mais ma sa portable bi mais ma sa kaala bi fa yajuz lak an tas'ala idha ihtajta bi shart
dagan na nga ñaan bu nekkee danga ko aajowoo lakin al awla bil abd an yata'affaf an su'al an-nas waaye nag li gën a yey ci doomu aadama mooy mu téye boppam ci bañ a ñaan nit ñi lan moo tax li anna fi su'al madalla wa naqsan fi tawhid ngir di say soxla nit ñi loolu daf cee nekk lan suufeel sa bopp waaye tam daf ci nekk lan wàññi sa tawhid looloo tax yonent bi kóllërante woon ak saxaaba yi ni lan laa tasaluna naasa shay'an bu leen laaj nit ñi dara lépp loo soxla ñaan ko yàlla lépp loo soxla ñaan ko yàlla mooy li ñu yàgg wax mooy bu soxla bul am soxla nag mukk ba soxla bi xeebu say bët ba nga fàtte ko ñaan yàlla déedéet waaw bul am soxla mukk ba soxla bu xeebu say bët waaw da nga ne lii jarul ñaan waaw déedéet waaw loolu xeebu say bët bu la ci yàlla bàyyee sa bopp du sotti lekk naan dana ñëw ci kanam alxadis yaa ibaadi kullukum jaa'i dangaa soxla lekk da ngay ñaan yàlla say dund la ngay dundee da nga koy ñaan yàlla kullukum aari rafle yére ñaanal yàlla ak leneen mu ne fasalillah jalla wa ala ñaanal yàlla moom mi woomal tedd fa huwa subhana yanzilu ila samaa'i dunya kulla layla xiina yabqa sulusu lleyl al axir borom bi azza wa jal dafay wàcc ba asamaan adduna bi guddi gu nekk na allahu akbar guddi gu nekk ila samaa'i dunya ngir lan ci ban waxtu bu desee benn xaaj ci ñetti boo xaajee guddi gi ñetti xaaj bu mujj bi fa yaqul man yasaluni fa utiyahu kan moo may laaj ma may ko wa qaala wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i ida da'an buñ ma la laajee yow yonent bi wax leen ni man ku leen jege la ngir as-sahaaba du ñoo laaj radiyallahu anhum du ñoo laaj yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ne ko rabbuna qaribun fa nunaaji am ba'idun fa nunaadi ndax yàlla dafa jege ñuy déeyal ak moom wala dafa sore ñu war koo yuuxu wax ko ci kaw fa anzala allah wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib buñ ma la laajee ku leen jege la ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun addu'a loola tax addu'a huwa al-ibada addu'a huwa al-ibada bi maana addu'a min a'zami anwa' al-ibada addu'a ahlu shirk bi maana bokkaalekat yi lu gën a màgg ci lu leen dugal ci shirk jumte bu gën a màgg mooy lan addu'a mooy ñaan iskaal bu mag la ci nit ñi am moo tax dafay baax nit ñi ña ngay jaxasool sa kër ña ngay jaxasool sa kër ña ngay jaxasool bureau ña ngay jaxasool fenn ahkaam yi aju ci du'a tey ji tey nga daal leen koy xamal ngir lan ngir ak du'a masaay ci aju bu leeree rek daf lay dimbali te yenn masaay yëpp dafay leer ndànk-ndànk waaw loo tax Cheikh Mouhamed rahmatullah alayhi fi salaasatil usul bi mu wax wa anwaa'ul ibaada allati amara Allahu biha mithlu al-islam wal iman wal ihsan wa minhu ad-du'a bada'a bi du'a dafa tàmbali ci du'a ngir ahamiya bi mu am waaw qaala sallallahu alayhi wa sallam idha ista'anta fasta'in billah waaw al-isti'aana talab al-awn waaw talab ya sàkku la isti'aana istighaatha yëpp talab la maanaam sàkku lan al awn dimbal qaala taala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay
na'buduka wala na'budu ghayrak wa iyyaka nasta'inu bika wala nasta'inu bighayrik fa huwa naw'un min al-ibada wa atfuha ala al-ibada min atfi al-khas lan ala al-am limadha lil-ihtimam biha wa illa fa huwa naw'un min al-ibada lan moo tax borom bi azza wa jal al-isti'ana dugg na lan ci wax bi bu yàlla wax iyyaka na'budu muy dugg ci iyyaka na'budu amma sepp bi ñu ko sepp moom tuddal ko ci boppam loolu mu ngi dugg ci atf al-khas ala al-am atf al-khas ala al-am lan moo tax ngir am solo bi mu am solo bi maanaam isti'ana am solo bi mu am solo ci biir jaam maanaam dimbali koo yàlla am solo bi mu am solo ci jaam moo tax yàlla sette ko moom ci boppam mu daldi koy tudd lan mooy kalima lan mooy baat boo xamante ne moom dafa làmboo sàkk lan bi maanaam isti'ana ci zikr la hawla wala quwwata illa billah loolu tax Ibnul Qayyim di wax la hadi kalima baat bi taasir bi mu am ci yombal jaam bi ay mbiram taasir ajib lay wax moo tax Cheikhul Islam di wax nit ki na bëreel lan ñaari mbir al istighfar ak qawl la hawla wala quwwata illa billah wal isti'anatu mislu su'al la ñu waxoon sànq ni ad-du'a comprendre ko daf lay dimbali nga comprendre lan yeneen masail yu bëri moo tax xoolal wal isti'anatu mislu su'al li ñu waxoon ci du'a moom la ñuy répété waat ci lan ci isti'ana loolu tax mu ne idha kanat al isti'anatu bil makhluq lan fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah fa hiya lan shirkun akbar ba léegi comme li ñu waxoon sànq fi du'a maanaam sàkku ndimbal ci mindaafoon ci mbir moo xamante ne kenn mënu ko kudul yàlla shirkun akbar da ngay sàkku ci sëñ bi da ngay dimbali koo sëñ bi pour mu dugal aljanna wala ngay dimbali koo sëñ bi ngir sa wërsëg yaatu wala ngay dimbali koo sëñ bi ngir am sabaat ci xabr ci bàmmeel ngay sàkku ndimbal ci moom ci mbir yooyu lan shirkun akbar loolu tax Ibnul Qayyim dafay wax mu ne al isti'ana danga ciy fekk ñetti mbir bi ci jiitu mooy lan al i'timaad ala Allah wa thiqa bihi wal xudu'u lahu ñetti mbir al i'timaad wéeru ci yàlla ak lan wóolu ko ak toroxlul ko suufeel sa bopp ci kanam ba tax na képp ku dajal ñetti mbir yi ci defal ko keneen kudul yàlla kooku mooy ki sàkku ndimbal ci kudul yàlla tamaaman bu mat sëkk bokkaale bu mag wa in kaanat al isti'aanatu bil maxluuq fi shay'in yaqdiru alayhi fa hada yajuz loolu ñoo xoon tamit fi du'a walakin tarkuhu ba léegi lan ahsan bàyyi ko ba léegi mooy li gën ba léegi la ñu waxoon ci du'a la ñu waxaat fii ngir lan fii ba léegi lan zilla wa xaaja ila nnaas wa kawnuka tastaghni billah azza wa jal hada afdal lak ngir loolu dafay wane ba léegi yow sa suufe ak soxla bi nga soxla nit ñi waaye nekk bi ngay nekk di doyloo yàlla loolu moo gën ci yow doyloo bi ngay doyloo yàlla ci lépp hada afdal lak loolu moo gën ci yow kon ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah
waalam léegi mu ne ko anna al ummata law ijtamaat ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu llahu lak mu ne ko waalam xamal ba léegi beneen wasiya ñëwaat na beneen wasiya ñëwaat na waalam xamal anna al ummata xeet bi yépp law ijtamaat bu ñu dajaloo woon ala an yanfa'uka ci ñu jëriñ la ci benn mbir lam yanfa'uka mënuñu la jëriñ illa bi shay'in qad katabahu llahu lak lu dul loo xamante ne yàlla da ko dogal ci yow waaw adduna bi yépp waaw kon mu ne law ijtama al xalq kulluhum nit ñépp nekk ci continent yépp bu ñu dajale woon pour bëgg la jëriñ ci benn mbir du mën antu loolu da fekk loolu yàlla da ko dogal ci yow mu ne ay qaddarahu wa katabahu lak fi lawhil mahfuz waaw dogal na ko ñu bind ko fi lawhil mahfuz waaye tamit al aks tamit bu ñu dajale woon ñoom ñëpp ngir bëgg laa lor ci benn mbir mënuñu la lor loolu yàlla dafa dogal lor boobu sa kaw kon looy sonn looy ragal bul ragal nit ñi kon loolu li mu ne mooy kon looy ragal nit ñi looy ragal ñi kon xam nga ni lan kon nit ñi kon lii lu mu lay jural mooy nga xam ne kon yow sa njëriñ ak sa lor nekku ci loxo kan nekku ci loxo nit ñi déedéet waaw sa njëriñ ak sa lor nekkul ci loxo nit ñi déedéet waaw nit ñi kama xool Cheikhul Islam ay instrument lañu la rek waaw ay instrument lañu yi nga xamante ne yàlla moo leen di manipuler waaw yàlla moo leen di manipuler fa hada loo tax mu ne fa hada fihi al iman bil qada wal qadar lii daf ci dugg lan gëm lan iman bu ñu ndogal li yàlla di dogal wa anna an-nas ni nit ñi mënuñu la jëriñ mënuñu la lor lu dul la yàlla na mu ci yow waaw ngir ñoom sababun faqat maanaam ay sabab lañu rek amma nafi'u ad-dar fa huwa allahu jalla wa ala amma kay jëriñi di lore kooku borom bi la azza wa jalla waaw ida amarahum allah nafa'uk waaw bu yàlla digalee nit ñi namm ci nit ñi ñu jëriñ la wa ida lam ya'muruhum allah lam yanfa'uk wa ida amarahum darruk wa alayka bil iman bil qada'i wal qadar kon daf ciy dugg fii ba léegi léegi borom xam di wax tey jii tey ni al amir bil ma'ruf an nahy anil munkar koy digle lu baax di tere lu bon yellu ci moom muy an yaxaf la ngay ragal xanaa la nga war a ragal xanaa la nga war a tiit lan la mooy ak turuq yi nga xamante ne yoon yi nga xamante ne tey jii tey fa ngay jaaralee yow sa daawa ndax tegu na fu mu war a tegu wala tegul fu mu war a tegu waaw erreur boobu nga war a moytu erreur bi nga war a moytu mooy lan mooy turuq yi nga xamante ne tey jii tey foofu ngay jaarale yow sa daawa ndax turuq yooyu saxiixa ndax yoon yu wér la wala yoon la yoo xam ne dafa may ay erreur waaw mais bu nekkee yoon yi moom yu wér la ala maa daa taxaw la ngay ragal ci nit qaala sallallahu alayhi wa sallam rufi'at al aqlaamu wa jaffat as suhuf mu ne fa maanaahu anna qadaa allahi quddir wa intaha walan yughayyar qaala mu ne yonent bi lu mu wax alayhi salaatu wa salaam ni teggeeku na xalima yi teggeeku nañ jóg nañ waaw këyit tamit yu ñu doon bindee tamit dogal yi tamit lan fendi na woo na mu ne maanaa daalik lan ni yàlla dogalam lan xalaas jeex na yàlla ndogalam lan jeex na waaw mooy léeg-léeg la wala fii di wax lan yàlla pare na waaw yàlla pare na waaw ànd ak loolu romboon nañ li ca limaan bil qadar dàqantewul ak doomu aadama an yaxuda bil asbaab waaw
yo la mu war a sabablu mu daal di koy sabablu ànd ak loolu na xam ni lan mbir yi pare na de jeex na tàkk dara du soppeeku fa yàlla fa inna al qada alladi qaddarahu llahu laa yughayya loolu tax mu ne aqlaamu kitaabati al qada wal qadar lan rufi'at wa jaffati suxuf mun as suxuf allati kutibat fiha al maqadir tamit fa hada fihi al iman bil qada wal qadar wa huwa wasiyatun li ibni abbas wa ghayrihi annahu yu'min bil qada wal qadar fa idha amana al abd bil qada wal qadar fa innahu yastaghni billah an su'ali an-nas wa an al-isti'anati bin-nas fi al-ghalib maanaam loolu mooy léegi lënkaloo bi am diggante yonte bi lu mu wax Ibnu Abbas booy laajal yàlla ak lan booy sàkku ndimbal après mu ne ko léegi xamal nag ni mbir yi jeex waaw ni mbir yi jeex قال وفي الرواية الثانية قال صلى الله عليه وسلم تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة أي كن قريبا من الله في جميع أحوالك في حال رخائك وعدم حاجتك لا تلتفت عن الله عز وجل كن قريبا من الله بطاعته وترك معصيته yonti mu ne taarraf ila allahi fi raxa yaarifka fi shidda xamal yàlla xamalal sa bopp yàlla fi raxa ci jamono bi nga xamante ne yaa ngi ci wér yaa ngi ci koom yaa ngi ci jàmm yàlla xam la tamit jamono bi nga xamante ne yow yaa ngi ci ay jafe-jafe xoola mu ne maanaa loolu mooy lu mu ne mooy yow taqarrab ila allah fi xaal lan ar raxa jëflante amilhu lan bi toa maanaam jëflanteel ak yàlla jamono bi nga xamante ne yaa ngi fi raxa bi maanaam yaa ngi wér feebaroo yaa ngi am koom ñàkkoo say mbir yëpp sa njaboot yaa ngi ciy gis lu la neex sa lépp a ngi dox normal jamono boobu taqarrab ila allahi bi toa waaw góorgóorlu jamono boobu lan di sàkku jege yàlla ci ay xeetu jaamu yàlla yu bëri te wute ngir loolu boo ko defee lan saa yoo demee yow léegi ba mbir mi daal di soppeeku nga nekk ci ay jafe-jafe yàlla jëflanteeg yow bil lutf yàlla jëflanteeg yow lan bil lutf wal i'ana saa yoo demee yow léegi ba nekk ci lan ci feebar saa yoo demee ba nekk ci faq saa yoo demee ba nekk ci ay jafe-jafe yàlla jëflanteeg yow ci lewet ak dimbali la loolu tax mu ne qaala taala lan kalla inna al insana la yatgha ni doomu aadama dafay beew kañ lay beew an ra'ahu staghna buñ ko gisee mu lan mu woomal waaw loolu mooy alxaalib ci lu gën a bëri waaw loolu moom ñëpp duñ koy gis waaw maanaam doomu aadama moom bu demee ba ay mbiram di dox normal lépp di dox normal rek lu ci gën a bëri day beew waaw day beew te beew mu ngi tàmbale lan ci loolu lan comme boobu mu yor mu jàpp ni moom loolu moom yastaxiquhu da koo yeyo lii lu ma yeyoo la comme ngay dégg léeg-léeg ñeneen ñi li ñuy wax dama koo ñaq di sama ñaq am na ku la gën a ñaq yar loo ñaq rek am na ku la ñaq am na ko ñaq li nga ñaq téeméeri yoon te jotul li nga jot noonu li samay dama kaa ñafe am na ku la dàq ñafe te ay mbiram sottiwul waaw kon fa ida staghna al insan lan nasiya allah loolu mooy alxaalib doomu aadama saa yi demee ba woomal rek dafay fàtte yàlla wa zanna annahu laysa bi xaaja ila allah gis nga dafay jàpp léegi moo soxlaatul yàlla amatul aajo lan ci yàlla déedéet fa ida marid lan lajaa ila allah wa ida saxa wa shufiya nasiya allah azza wa jal fa haadihi
xaalatun sayyi'a tadullu ala da'fi al-iman waaw dafay jàpp ni moom dafay njot doomu aadama bu tollee ci xaal bi moom soxlaatul yàlla ci dara waaw waaw bu wéree fàtte yàlla mu ne lii nag melokaan bu bon la lu muy wan rek ala da'fi al-iman ni kii ngëmam lu wàññeeku la amma qawluhu ya'rifuka fi shidda yani idha waqa'ta fi khatarin wa fi shidda wa anta muti'un lillahi fi halati ar-raxa fa inna allaha yunqiduk bi a'malika as-salihah wala ya'rifuka fi shidda mooy yow saa yoo demee ba nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay danger wa anta muti'un lillah fi halati ar-raxa fekk yow da nga nekkoon kuy topp yàlla ci jamono bi nga nekkee ci jàmm nekk ci dal nekk ci wér fa inna allaha yunqiduk yàlla daf lay xettali yàlla dana la xettali ci xaal boobu bi sababi lan bi a'malika saliha say jëf yu baax yi jiitu woon mislu xadiisu lan asxaab lan as-saxra waaw xadiis at-tawil bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko waaw mooy ñett ñooñu doon tax ci àll bi ba fanaan jot ñu dugg ci benn xur xeer bi ñëw fatt leen foofu leen waaw mu ne fa lam yastati al-xuruj mënuñoo génn waaw waaye lama kaanat lahum a'mal saliha sabiqa faraja allahu anhum waaye jamono bi nga xamante ne amoon nañu ay jëf yu baax nga xamante yu jiitu woon lañu ku nekk daal di ñaan yàlla azza wa jal def tawassul ci seen jëf yu baax yooyu yàlla daal leen xettali ubbil leen waaw loolu mu ne fa hada tawassal ila allah bi bir lan waliday ku njëkk ki dafa ñaan yàlla ci lan ci njëkk bu mu doon ci njëkk ak rafetal bi mu def digganteem ak ñaari waajuram waaw ak keneen ki ci ndénkaane ak alalu jàmbur bu mu téye woon ñu daal di ko koy liggéeyal mu daal di koy sàmm boo àll bi daal di bëre boromam ñëw mu daal di koy jox yëpp mu daal di dem waaw keneen ki tamit téye def tawassul ci yàlla ci lan ci fekk bi mu fekk boppam ba ñàkk tàbbi ci lan ci njaaloo jëf yooyu bi sabab jëf yooyu la leen yàlla xettale ba ñu mën génn ci fitna boobu moom qaala mu ne wallahu jalla wala yaqulu an ashaabil janna lan innahum kaanu qabla dhalik yàlla muy nettali ashaab lan aljanna law innahum ñoom kaanu qabla dhalik mu ne ay fi dunya qabla dhalik nekkoon nañ lan fi dunya ci àdduna ci ban melokaan la leen yàlla nettali ci melokaan jamono bi nekkee ci àdduna ay muhsinin ñu nekkoon ñi rafetal yàlla bi muy wax ñi nekk ci aljanna yàlla mu ne ñii nekk aljanna kaanu ñoom bi ñu nekk àdduna kaanu lan muhsinin ñoo nekkoon di rafetal waaw kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashaar hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum yàlla melal melokaan bi ñooñu ay duñ doon rafetal ci lan nekkoon nañ duñ doon julli guddi waaw daaw ñelaw guddi gi yëpp bu njël jotee ñuy istighfar ànd ak seen jëf boobu ñuy def waaw ànd ak seen jëf boobu ñuy def ñu ngi tiit ba léegi di ragal lan yàlla lan di yaakaar yàlla nangu seen jëf yooyu ñuy istighfar di jéggalu yàlla nekkoon nañ tamit lan di la leen yàlla jox ci alal ñu ciy jox ña soxla ña laajte ak lan ku laajtewul qabla dhalik mu ne wa hum fi dunya wa qala allahu azza wa jal fi yunus yonte yàlla yunus alayhi salaam saaxibul xuut bi ko jën bi wanne lan la yàlla wax mu ne qaala fa lawla annahu kaana min almusabbihin bu dut woon yonte yàlla yunus kaana min almusabbihin mu ne yaani ay kaana min almusallin fi xaalati raxa bu nekkul woon moom dafa bokkoon ci ñi doon julli waaw ñi doon julli di fàttaliku yàlla lu bëri di tudd yàlla lu bëri jamono bi nga xamante ne ñu ngi ci jàmm bu loolu amul woon la moon xew la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asu waaw dana des ci biiru jën bi ba yawmal qiyam mu dekkee foofu loolu mu ne anjaahu llah bi sababi a'malihi as-saliha allati asbaqaha la ko muccal mooy la jiitu ci ay jëf yu baax yi nga xamante ne defoon na ko mu ne yaarifu llah jalla wa ala fi shidda mu ne wal muslim yaarifu llah jalla wa ala fi shidda wal raxa amma al kaafir fala yaarifu llah illa fi xaalati lan ashidda waaw
xam nga al muslim jullit moom dafay topp yàlla womatul yàlla ci ay mbiram bu yombee bu nekkee jafe-jafe bu wéree bu feebaree yépp amal kaafir moom ci jafe-jafe rek lay fàttaliku yàlla waaw kama qaala taala mu ne wa ida massakumu dur fi lbahr dalla man tad'uuna illa iyaahu fa lamma najaakum min albar a'radatum yàlla mu ne wa ida massakumu dur maanaam alkuffar bu ñu ida rakibu albahr maanaam bu ñu yéegee géej ba géej gi lan ba géej gi yëngu ba ñu tiit lan alku dalla maanaam batal wa saqat man tad'uuna ñu doon woo di jaamu yëpp min al aliha dol wa batal illa iyaahu bu mu des yàlla maanaam kon foofu du ñu woowooti benn lan seen benn yàlla déedéet du ñu woowooti kenn du ñu fàttaliku kenn illa iyaahu lu dul yàlla muccal leen bu leen yàlla muccalee fa lammaa najjaakum ilal barr bu leen yàlla muccalee bañ delluwaat ci kaw suuf a'radtum lu ñuy dummooyu woon gannaaw delluwaat lan ci daawat lan al aliha yi ñuy bàyyi woon ci géej jamono bi ñu nekkee géej al kufaar fil xatar yéeféeri bu ñu jamono ba nekk ci danger nekk ci tiitaange axlasu addu'a lillahi azza wa jalla laa di sellalal yàlla la ñaan biñ koy ñaan ak laaj biñ koy laaj moom dong la ñuy laaj duñ ko laaj mukk boole ko keneen wa amal mu'min qaala mu ne fa huwa ya'rifu allah fi kulli al ahwal fi xaali raxaa'ihi wa fi xaali shiddatihi loolu mën nañ ko sànq waaw amal mu'min ama ki gëm moom topp bi muy topp yàlla ak dellu bi muy dellu ci moom loolu ci jamono tiit ak dal ci jamono ñàkk ak koom qaala wa'lam anna an-nasr ma'a as-sabr mu ne xamal ba léegi anna an-nasr ndimbal ma'a as-sabr muy ànd ak muñ waaw ndimbal muy ànd ak muñ ay insaan yubtala fi hadihi al-xayaat mu ne doomu aadama dañ koy natt waaw ci àdduna bi waaw nattu moom laa maxaal nattu forcé mu ñëw waaw nattu moom forcé mu ñëw axasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun ndax nit ñi ñoo njort dina leen bàyyi ñuy wone ngëm ak di woote wa ngëm na wa hum laa yuftanuun kenn du leen nattu déedéet wala nabluwannakum la yàlla wax wala nabluwannakum feddali taakid bi shay'in min al-xawf wal juu' wa naqsin min al-amwal wal anfus was samarat wa bashir as-sabirin forcé al-ibtila moom forcé mu ñëw ashaddu naas balaan al anbiya summa al-amsal fal amsal ñi ëpp nattu moo yonent lan moo tax ngir ñu ëpp nit ñi ngëm waaw ñu ëpp nit ñi ngëm topp ñi tegu ci ñoom ak ñi tegu ci ñoom xas balan maanaam doomu aadama dañu ko nattu xas balan ngëmum fu mu toll waaw loolu mu ne doomu aadama da koy gaar ay mettit ay jafe-jafe lakin alayhi bi sabr la yell ci moom mooy as sabr mu daal di muñ ngir lan as sabr lan la as sabr lan waajib ar rida mustahab waaw ñaari daraja yu bokkul as sabr moom waajib dafa war ci ñëpp ñu muñ waaw dafa war ci ñëpp ñu muñ rawatina nit ñi muñ rawatina comme si jamono ji nit ñi muñ
ci la nga xamante ne nit ñi gis nañ ko ci naka su noonu ci ñi leen jiite waaw da war a sabr waaw ñu jiite la yell si suñu diggante ak ñu ñu jiite ci wàllu aduna ci wuute mooy as sabr nga muñ kenn santu la leneen waaw moo tax nit ñi jamono bi ku moytuwul rek jamono ji ku moytuwul rek da nga wàcc sa ànd waaw ku moytuwul jamono ji nit ñi dinañ la wàcculoo sa ànd waaw fa nga warul toog dinañ la fa toog loo dafa ci lan ci xaw ci xuus ci ay mbir yoo xamante ne tey jii tey yow kenn santu la pour nga xuus ci lijjanti ay masaayil yoo xamante ne tey jii tey du pour yow kenn lijjantiloo ko kii moo tooñ kii réew loolu du pour yow waaw loolu dafa am ay nitam loolu dafa am ay masaayil yoo xam ne loolu dafa am ay nitam ñoom ñoo ko war a lijjanti ñoom ñoo ci war a wax du population bi moo ci war a wax déedéet population bi li ñu leen sant mooy as sabr ñu daal di muñ waaw lu ñu mënti gis lu ñu mënti dégg yow doo juge ñun du ñu ay juge wala ñun du ñu war a juger du ñu war a àtte ñun ñu war a àtte déedéet ñu war a ñu àtte ñu nekkul ñu àttekat moo tooñ loolu laa yaanik loolu sa yoon nekku ci yow lañ la sant tey jii tey mooy nga jéem a xam lan alxaq bi dox sa digganteeg walul amr xalaas nga muñ ngir muñ mooy régler bépp situation ak sabr mooy régler bépp situation waaw yàlla lan la nettali ci yow da ngay am xaakim boo xamante ne alhamdulilah muslim la waaw jullit la loolu nga ko mën a seedeel jullit la waaw ak yu bëree bëri Firawna yéeféer la woon kaafir Firawna fi naar Firawna lu mu doon def population am yaakaaruma jamono ji am na xaakim bu koy def say nit déedéet waaw Firawna da doon rey nit ñi nii guddeeg bëccëg di rey ay xale da ngay fi xaakim bu rey xale Firawna tooñ bi mu doon tooñ dafa jéggi dayo waaw yàq ba yàlla ne innahu min mufsidin yàqkat la waaye xoolal lan moo tax lan xoolal ki mel noonu ci yàq ak ku mel noonu ci kufr lan moo tax yàlla muccal banu Israil lan moo tax yàlla muccal banu Israil ci lan ci Firawna as-sabr dañoo muñ lan la yàlla wax wa awrasna alqawma alladina kaanu yustad'afuuna mashaariqa al ard wa magharibaha allati barakna fiha yàlla moo mujj doonnaloo lan banu Israil jamono bi leen xatalee Misr ñu mujj lan doon lan ardu suuf Misr ak Sham yépp wa tammat kalimatu rabbika alxusna ala bani Israil bi sababi lan bima sabaru lu yàlla wax maanaam bani Israil lamma sabaru ci jaamu yàlla lamma sabaru an lan aza Firawn yàlla dimbali leen waaw yàlla waxul bi ma xaraju génn toog manifester yàq ay yàqkat lañ nit ñi moo tax nit ñi dafa aajowoo nit ñi wax leen dëgg population bi dafa aajowoo nit ñi wax leen dëgg ngir lan ngir ay déggin yu dëng yoo xamante ne mu ngi ci biir population bi waaw jàpp nañ ni nit ñi jàpp nañ ni la leen dal alxaakim nguur gi la du nguur gi wallahi du nguur gi nit ñi li leen dal ñoom ñoo ko liggéey population bi moo ko liggéey du xaakim bi du nguur gi waaw du nguur gi nit ñi nañ delluwaat lan nit ñi dañoo bëgg ay changement dañoo bëgg lu baax te ñoom changé wuñ baaxuñ waaw loolu mu nekke
mënta nekk maanaam la dal nit ñi dañoo war a xamal nit ñi ne li leen dal ñoom ñoo ko ji la nga ji rek ngay góob waaw boo jiwee ngelaw lara bi dox man zara lan ar-rih lan jamono la ki góob looy góob lan al-awaasif waaw ay ngelaw yi yàq rek ngay góob waaw ay ni ngay waxee ko ci tubaab ay waaw loolu la rek lii nit ñi ñoo ko ji waaw lii nit ñi ñoo ko ji moo tax lu récolte moo tax suñu ay récolte lii la ñuy récolter mënuñoo récolter leneen waaw xam nga nit mënoo ñëw tey jël jiwu mango wala jiwu lan jiwu kaani nga ji ko ngay xaar mu génnee ay lan ay mango yu neex saf suukar wala déedéet boo jiwee kaani mooy sax waaw mais nit ñi dañoo ji kaani moo tax ñuy récolter kaani waaw bu ñu ji woon mango wala ji ay banaana dañuy génne ay banaana waaw mais mënuñoo ji kaani di xaar comme ne nii walakin alayhi bis sabr maanaam doomu aadama la war ci moom mooy mu daldi muñ waaw mu daldi muñ waaw man dañuy nit ñi nag jamono bi ñu taxaw fi ku boo moytuwul rek duñ lay def xaarij yi wallahi nit ñi jamono bi boo moytuwul xaarij yi lañ lay def te mal asaf da ngay gis tey ñu bëri ñi insaaf sax ci xam-xam ak ci sunna ak sax dañuy tàbbi ci wax mais wax dafa garaaw waaw am na koo xamante ne tey moom am na koo xamante ne tey moom génnul di marche mais fi mu toog mu ngi wax mu ngi àtte non kii moo mu ngi àtte kooku moom dafa mucc kooku muccul moo la tax nit ñi forcé ñu xam ni am na ay masail yoo xamante ne du pour ñoom shaab bi population bi nit ñi kenn santuñu ñuy lijjanti yenn mbir waaw dañ koo tooñ dañ koo comme nangam sangam àq déedéet ñu war a jox àq nit ñi est-ce que yow sa àq joxe nga ko est-ce que yow lañ gàll sa kaw est-ce que yow joxe nga ko tey waaw di mer booy meral ëwwala nit lu mu war a góorgóorlu mooy muy mer ngir yàlla loolu mooy li jiitu nit muy mer ngir yàlla waaw muy mer ëwwala ngir àqu yàlla pas àqam moom wala àqu keneen déedéet waaw buy inkaar lan la jiitu la nit ñi lan def ci naka su dul noonu ci diine yàlla ci wala ci àqu yàlla ba pare waaw mais pas àqu doomu aadama yi waaw looloo tax albala musiba bi jamono bi nekk lu wasaaro ba yóbbaale mal asaf yóbbaale nit ñu bëri waaw ba yóbbaale ay nit ñu bëri ay góor ay jigéen waaw ay nit ñu nekk ci sunna waaw dafa aajoo niñ dal ci wax ñu delloo wat xel yi tuuti nit ñi ñëwaat waaw da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy wax sunna boo léeg-léeg boo xoolee ay statut ci ay WhatsApp da ngay gis ñi statut loo xamante ne laa yajuz daganut nit ñaata ci statut li ñu gis yoo xamante ne tey lii kenn du ko def waaw loolu xawma ban manhaj la du manhaj salafi moom loolu moom xawma ban manhaj la yenn statut yi nit ñi def xawma ban manhaj la mais loolu moom du manhaj salafi moom mukk abada waaw ay statut yoo xamante ne da nga koy gis da leen leer ni lii lan la dajji nguur la da nga koy gis wala
wala amul gis leen ko ay statut yoo xamante ne da nga koy gis da nga xam ni kii def lii moom nguur gi lay wax nguur gi lay denc wallaahi gis salafie du loolu déedéet salafie du loolu salafie li nga xam mooy nga sopp nga muñ waaw nga muñ xaakim bi niñ ko ñaanal yàlla munuñu lu dul ñaanal ko yàlla wallahi munuñu lu dul ñaanal ko yàlla keneen nag ku jóg nag tey jii tey ngir dindi fi li fi nekk xajamal mbir mi kooku duñu war a ñaanal kooku duñu war a ñaan yàlla azza wa jal yàlla muccal ñu ci ayam waaw ñi fi nekk nit ñi dem nañ bayam ay subahat ay lënt ci ay nit ñu nekk ni ci sunna la nekk ban sunna xamoo sunna moo tax ngay wax ci pourtant day góorgóorlu ci sunna ban sunna kam moo la wax loolu danga ban sunna la nekk ban sunna jegewul sunna du sunnit loolu fas nañu xam ko du sunnit jegewul sunna xeeñciwut sunna seenut sunna moom ci leneen la nekk waa nit la bu nit ñi waru ci ay jëmm yoo xamante ne tey jii tey dañu lay dafa am ay mbir dañu lay won ni nga di la wax laa déedéet kon mën nañ ñëm fii subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk